dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay xëy na dikk ak ñu naka bilan à cause de chavirement maanaam gaal googu nga xamante ni si dafa suuxoon naka ci waaxu Wakaam yi yéenekaay bi ne nag gouvernement bi mu ngi caa indi ay leeral yamu ca indi mu ne naka au lieu que ñuy wax fukk ak juróom-ñetti doomi aadama ñàkk seen bakkan fukk ak juróom-benn ñoo ñàkk seen bakkan su duñ sukkandikoo naka ci porte parole gouvernement boobu di Abdou Karim Fofana moom Abdou Karim Fofana moo ngi àdduna naka googule gaal naka nekkul ne vedette marine bi moo ko dal dee ndañ accident moo ñëw ñu dal dee accidenté yéenekaay bi di ci yokku ne 478 migrants yoo xamante ni si ñu ngi jóge woon Sénégal ñu téyewoon leen ca Maroc naka fi mu toll nii naka ñoo ngi leen di waaj a meeb indi leen ci réew mi delloo ci leen yéenekaay bi di Vox Populi di ko feelu te naan naka immigration irrégulière boobu moom di boo ngeen xam ne naka du dal dee arrêté bu ñu sukkandikoo ci Mignane Diouf moom mooy coordonnateur forum social nee na Sénégal moom na mu indexé naka moo di continent bi nga xamante ni si jàpp na lu ji njaag moom mooy njaag nee na tànk Europe nag admettre ne immigration naka li nga xamante ni si la ab droit humain la ak droit international bu ñu reconnaître naka bu yeboo ñu xam ne naka lii de immigration moom du te jeex nag ndax la ñu bëgg a def ko ci tukki mi teguwul ci yoon faaw rek ñu xoolal yoon yi gone yoo xamante ni si daanu fa mën a jaar su ko defee nag ñuy dem fa leen neex ak fa leen soob que ñu dal di tëj seen buntu nag bu kenn du mën a dugg ci réew mi loolee du dëgg di yoon di xalaatu Mignane Diouf nag ci biir yéenekaay bi di Vox Populi Le Quotidien yéenekaay di ko feelu te naan naka lu ñeel naka xeex immigration clandestine boobee état bu Sénégal naka bëgg na stopper vague yi les chiffres de la répression maanaam lim bi nga xamante ni si moo ñeel naka boobu leen mbir bari na lool takku na la cay tukkee naka boo xool jafe-jafe bari na lool te mooy yéenekaay xëy di ñu témoigner ak immigration boobee inondation ak levée bouclier que Ousmane Sonko gouvernement bi moom mujjee naa expliqué yéenekaay bi ne enfin yéenekaay bi ne nag gouvernement bu mujjee naa wax yéenekaay bi ne ñoom dañoo xaar naka boo jëyee am naka ba lu tolloo ko fukki doomi aadama ak juróom-benn ñàkk seenu bakkan ñuy jóg a addu di doog a wax naka yéenekaay bi ne fi mu toll nag gouvernement bi moo ngay tàndus di taaba nag di xool nees war a def rek bu dal dee indi saafara ci mbir moom mi nga xamante ni si moo ëlëm askan wi di inondation ak immigration clandestine bi tàmbalee faat ay gone yu bëri ci ndox mi ci jamono jooje yéenekaay bi ne na Pape Malick Ndour naka moom dafa dal di noyé lap dëgg la def naka ci ay indignation maanaam gars yi sikk nañ ko ci ay kàddoom na muy waxee ak yi nga xamante ni si moo ko yore ñeel wàllu ndaw mi amul leen loo xamante ni si mën na ko ca dataa télé ñiitale kay mooy immigrant yu xamante ni ñoo nga nekkoon foofee ca Dakhla ca Maroc ñoom nag ñoo ngay nettali seen jafe-jafe yañ fay dund nee nag fi ñu toll nii coono dëgg lañ fay dund Baba Top ñaar fukki at ak juróom-ñaar la am nee na nag moom xalaatatul nag muy amal tukki bu mel nii nag ndax la mu ca daj ak la mu cay dund métti na lool yéenekaay bi ne nag ñoom fi ñu toll nii ñoo nga toll ci 478 migrants ca ñoom nag fukki jigéen ñoo nga ca ak ñetti tuut tànk misère nag à Sfax nag yéenekaay bi ne manque de moyens ñàkkum doole nag salaire yu bon harcèlement sexuel reportage bu yaatu yoo xamante ni si xëy nañ ko fusal di ngay nettali nag seen jafe-jafe ya ñuy dund ak nañu koy dundee na mu méttee la mu métti nag mesure contre immigration clandestine bi boobu nag yéenekaay bi ne gouvernement bi annoncé na nag lu tolloo ko 530 arrestations yoo xamante def nañ ko si 47 convoyeurs maanaam ñi nga xamante ni si ñooy jël gone di leen yóbbu jàpp nañ leen 9 pirogues juróom-ñeenti gaal yoo xamante ni si nañ leen ceex nag ak 5 moteurs yu ñu dal dee jàpp niki premier semestre nag lu tolloo ko 195 candidats yoo xamante ni si interpellé nañ leen 173 sénégalais 22 étrangers ak 27 convoyeurs yéenekaay bi naka di lii quotidien xëy naa tukkee rek boobu le bilan bi nga xamante ni si état bi def nañ ko ngir rek xeex immigration clandestine boobee leneen lay xool yoo xamante ni fësal nañ ko ci fond force covid 19 les éco yéenekaay enquête boobee nag daal nañ koy boucler ba noppi fi ñu toll nii jox nañ ko procureur mu war a def liggéeyam naka gannaaw bi nga xamante ni si lu si bëri ci ay looxeur ak njuuj njaaj naka am nañ ko taqal ci gannaaw koppar yi nga xamante ni si moo waroon a dem ci covid 19 bi loolu de moom yaakaaru moom mujj fenn ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg